gis nga beneen bi itam mooy Ibra damay wax ni wuute boroom xam-xam yi du ñàkk waaye àdduna dina toll foo xam ne ci yenn situation yi am na wuute yoo xam ne li ñuy yàq dafa bari. mën naa ci lim wuute médecin yi wala spécialiste yi ci wàllu wér-gu-yaram wuute mënta ñàkk de mais situation dina toll foo xam ne seenu wuute li mu yàq dafa bëri. may ñaan yow médecin bi wala yow mi am xam-xam ci paj sa moroomu médecin yi nga xam ne dañ leen a dénk lu rëy lii nga xam ni yëpp lëmbe na àdduna muy coronavirus su fekkee ñoom lañuy wax ak nañuy doxalee d'accord ci ay waay seen ñàkk déggoo googu bu leen ko étaler sur la place publique ndax psychose bi muy def ci xelu nit ñi ak jaxasoo gi xelu nit ñi jaxasoo xamuñu ni mu toll. su dee d'accord ak ñoom bind leen wala ngeen xam fi ngeen di daje waaye xelu nit ñi am na ñoo xam ne ñu ngi koy jaxase surtout ci wàllu vaccin. tey waxuma la vaccin pour corona bi am na ñoo xam ne boo moytuwul vaccination yooyu ñu daan def mooy programme élargi de vaccination pour xale yi boo moytuwul nit dina dugg sa kër sax pour vacciner sa doom la dàq ndax ay détails moo tax am na wuute yoo xam ne buñ ko étaler sur la place publique ñi war a communiquer ak nit ñi nag ba nit ñi comprendre ñoom it nañu communiquer suñu classe gi nga xam ne xamuñu dara ci médecine nag waaye nañu arrière ndax yàlla wax nañu wala taxafu maa laysa laka bihi ilmun nit ki loo amul xam-xam bu ca sori te loolu ñu sonal boroom xam-xam yi itam ci diine seeni bu wuute suñ ko bëggee teg sur la place publique dañuy sonal. des fois nga dégg benn thème wala benn débat oustaz bi waxee ne la oustaz bële waxee ne la keneen waxee ne la daf ñuy sonal dafay tax classe pape gi di xool oustaz bi ci gën a digle li gën a yomb moom pape xoolatu sax li yàlla bëgg day xool bu ci gën a yomb rek bu ñu daganal waaw loo xam ne xam na ni daganul mais comme que am na borom xam-xam ku ñu ne borom xam-xam ku jël engagement ne dagan na rek da ngay gis koo xam ne day xool bi gën a yomb ndeysaan. tabarkal ñu ko fi politiciens yi itam seeni bu wuute des fois mu sonal ñu waaye yow mi nga xam ne da nga topp seen ginnaaw ñoom suñuy juboo duñ la tàggu de fii la ñuy ne di waxante yow nga ne ci internet bi di bàkkaar ñu lay saagaloo boo moytul te ñoom soo leen seetloo duñ saaga ndax bis bu ñuy juboo itam duñ la woo ba ci sportif yi keroog defe naa am na émission bu doon daw ci benn télé ñu wane mbër yu mag ñu daje ndeysaan kaf foore seen supporter yi bi ñu ko seetaanee seen yaram war na daw de waaw te mbër yooyu am na ci mbër yoo xam ne seen ngoon amoon nañ fi tàkkusaan yoo xam ne seen i supporter boo xamante nañ ñii jamante nañ ñii xaañante nañ tabarkal loolu ndeysaan tabarkal nañ ci bàyyi xel